salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp. mbokk moomu doon laaj ci wàllu koo xam ne daal ni yaramam toll xëy na dafa néew fi mu waroon a toll ci dayoo yaramam daal yeggu ca mu bëgg ci yegg nag ak yi ko ciy dimbale maanaam daal ku jeex te bëgg yaramam naa yi daal mel ni war a mel waaw loolu nag dafa aju yi ñu leeral ay mbir yoo xam ne dana tax kookit xam loolu ndax léegoo-léeg sax nit fekk am na mu bëgg a toll sax jàpp ne daa jeex fekk jeexul su ko defee jeexaay nag ñaari xeet la boo xam ne da koy jëlee ci ay way juróom mais am na xeeti nit ñoo xam ne dañuy ndaw ñoom loolu moom dañ koy gis ñoo xam ne moom dañuy ndaw boo seetee sax waxuma sax seen karakaas yi sax waxuma waaye niñ bindoo rek nga xam ne ñi ñu ndaw lañ donte sax mën na ñooy naa yi seen yaram mel ni war a mel waaye boo leen gisee dañuy ndaw loolu day am ci xeeti bind ni am na boo xam ne nag day gaar si boo xam ne wax dëgg yàlla lii ay way juróom kenn melu ko ci waaw moom moo ko ay ñu te am taxawaay am jëmm te moom mu ñëw tuuti loolu lu mel ne ay tawat wala yu ko niro wala dundin woo xam ne ñàkk jaar yoon loolu dana koy def su ko defee ñoom dañuy wax ne koo xam ne sa tolluwaay mat na 1m70 kooku war na yaramam war na mën a am poids bu toll ci 70 kilos su matul loolu moom manqué na kon kooku tollul ni war a toll kooku jeex na waaw waaye nag su diisaay matee juróom-ñeent fukki kilos kooku it moom it dañuy wax ne mu nga bëgg a ëpp kon yooyu daal yu ci gën a bëri dañu koy nattee ak yeneen i nattukaay waaye li gën a yombal gën a xam rek mooy loolu kon ki nga xam ne mat na 1m70 su matul 70 kilos rek na xam ne moom manqué na kon mën na jël ko su demee nag ba romb 70 80 90 moom itam na xam ne yëm 100 na xam ne jël na wulim boo xam ne lii moom dëppoo la wér-gu-yaram su baa moom su ko wàññiwul it mën na dem ba bis mu am ay jafe-jafe kon loolu mën na ko def soo ko defee yi koy waral it nag bari na lii tax nit ki du yem ni mu war a yem yooyu nag ngay njëkk a xam soo ko xamee ba noppi soo ko dee jëfandikoo yi tax nga yaramam yokk loolu mën na koy dimbale bokk na ci ñàkk dund goo xam ne dafa dëpp wér-gu-yaram surtout comme li ñuy lekk ñun lekk yi amul vitamine lekk yi amul benn ferñeent xanaa feesal biir rek yooyu mën na tax nit ki dundinam demee noonu surtout sax mën na ko tàmbali ca bi nga xam ne ganeewul jamono ci dund boobu nga ay way juróom doon dund waaw ba bi may gane jamono ñu toppatoo ko toppatin woo xam ne jaarul yoon yooyu yëpp mën na yóbbee nit ki mu demee noo xam ne loolu da koy def bokk na fa ne it ci jafe-jafe ci ay tawat wala yu koy dal lu mel ni ñàkk lekk du rees yooyu mën na koy jàpp ba jafe-jafe yooyu dina tax ni mu waroon a amee yaram du ko amee wala sax muy coono yu tar sonn lool moom day sonn te du lekk te loolu da ngay gis ñun moo xam sonn yaram moo xam sonnam xel ngay gis ñi ñu bëri ñoo xam ne seen xel yi ñooy sonn alayhi salaam seen xel yi ñooy sonn ba yu bëree bëri yoo xam ne tey ni ñu waroon a toll léegi dañ ko toll ñenn ñi bokk na ci dañuy seere yu tar seere la ñuy def suba kon moom itam loolu dina tax yi ñuy lekk du gaaw a rees ba tax na lekk goo git ni mu ko waroon a jëriñi ci wàllu yaramam loolu it rek du ko am
bokk na ci ba ci ñi nga xam ne dañoo yor suukarit te normalul gis nga ñooñu ba tey toujours man la yóbbee ci jeexaay boo xam ne te ñu ci bëri sax daanaka loolu lañ koy xam ngay gis da ngay lekk lekk rek waaye da ngay gis léegi sa jeexaay toujours ngi gën di jeex ni ngay lekk moom da ngay gis ne moom doo ko amee yaram loolu da koy def bokk na ci ay saan boo xam ne dafa yor saan too xam ne lu mu lekk daanaka saan yooyu lekk ko su boobaa na moom itam loolu dina jur ay jafe-jafe yoo xam ne ba tax yaramam fi mu waroon a yegg moom itam léegi du fa yegg bokk na ci ba rëy lu mel ni koo xam ne dafa ñàkk appétit xelam da dul nekk ci lekk waaw yooyu lay def wala sax lu mel ni xeeti animé it manqué fer wala mu manqué deret wala xeeti tawat yooyu di ko dal nga xam ne tey day nàcc toujours lu mel ne tey day bori toujours bari lool wala sax day gis baax te gis baax bi du jaar yoon ndax yenn xeeti tawat yu ko dal nga xam ne tax na yu baree bari muy génne ci deret loo xam ne loolu mën naa tax jafe-jafe ñàkk yaram woowu moom itam dal ko ñenn ñi lu mel ni xeeti jafe-jafe lañu am ci wàllu baat thyroïde boobu jafe-jafe lañ ci am te loolu dafay am ñaari jafe-jafe am na boo xam ndax thyroïde boobu su borom da ko bind mu nekk as cër soo xam ne day produire ay ferñeent yu baree bari yoo xam ne yaram da koy jëfandikoo su ko defee nag su fekkee li muy produire daa ëpp da ngay gis nit ki ponkale lool jël volume boo xam ne bii moom xam na ne jaaduwut loolu mooy mandarga boobu su fekkee ba tey li muy produire moom thyroïde boobu jafe-jafe mi am mooy dafa néew doole mooy tax nit ki nga gis mu jeex lool moom it dana lekk lu ne dana ko def waaye da ngay gis léegi ak jeexaayam daal fu mu tolloo day jeex te fekk tawat jooju mën na koy def doonte sax mu ngi lekk li mu war a lekk kon ñooñu it loolu mën lañ koy yóbbee ñenn ñi ba tey li ñuy jëfandikoo comme café topp café yi nii ataaya naan ko lool dañuy dem ba bëggatul lekkati café gu ñuy jëli dafa bari da ngay gis ba daanaka loolu day wàññi seen ak lekk boo ji yóbbee leen ci jeexaay goo xam ne moom itam yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne da koy def kon gis nga ko yii yëpp ay sabab la yoo xam ne mën na yóbbu nit ki ci wàllu jeexaay ak it ñàkk naan ñenn ñi duñ naan ndox lu doy waaw duñ nelaw it lu doy karang-karang yoo xam ne du doy sa xel du sotti doonte yaa ngi lekkit waaye comme sam xel dalut li nga war a nelawu la ko ndax it lekk gi balaa muy rees mu faaw nelaw da ci bokk waaw ndax foofu ci la cër yi jëlee lu baree bare ci li ñu war a jël ci wàllu yaram su fekkee nag léegi nit ki moom duy nelaw daanaka li muy nelaw bariwul wala dafa am jafe-jafe sax wàllu nelaw kooku léegi-léeg mën naa tax muy am jeexaay yoo xam ne loolu ko yóbbee kon gis nga lii yëpp ay mbir la yoo xam ne ak yeneen yoo xam ne sax mën na koy def su ko defee nag saafara si li ci gën a bari mooy lekk nag di seet lekk yi dëpp ak wér-gu-yaram surtout yi am protéine waaw lu mel ne ndawal te moytu graisse gu ëpp gi nag lu mel ni nen lu mel ni meew lu mel noonu mu di ko jëfandikoo yàlla mën na koy defal tawfeex te lu ci gën a bari moom loolu su bëggee yaramam àgg fenn fi nay jëfandikoo loolu surtout bu dee ko jeex dëgg-dëgg may defar omelette nen di ko jëfandikoo kooku loo ci baaxal lool xeeti légumes yi it mu di ko lekk ndax dana ko jox ferñeent yu bare bari ak lu mel ni fruits yi orange pomme mandarine pomme pamplemousse loolu ndax yooyu dana tax mu gën a am xememteef vitamine C yooyu nga xam ne da cee nekk bu fekkoon koo xam ne léegi da du lekk lu bari bu koy jëfandikoo loolu mën na koy jox xememteef ci muy lekk ba tax yaramam it mën a jëriñoo loolu muy lekk bokk na ci fenegré boobu ñu daaw xul ba boobu lu ko ci gën moom bariwul ci xeet yu bari yuñ koy jëfandikoo waaw su ko neexee mu am grain bi wala sunguf bi tàngal litre ndox sotti ko ci kaas kudd sunguf bu ndaw wala kudd gu mag ci grain bi def ko ci litre ndox baal ko ba mbax mu tegg ko bàyyi ko segg ko dëgg di ko naan par kaas surtout na mu di ko suukaree lem su ci xeelee kaas def ci lem di ko naan kooku moom xeeti tawat yu bare yoo xam ne mën naa tax léegi muy jeex noonu su koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex ba jeexaay boobu yëpp
day dañ kon kooku ku ci bëgg borom buuru këram boo xam ne bëgg na nag nekk ci buuru ci këram nay jëfandikoo loolu fenn gëré boobu ba tey mën na koy am def ko sunguf xol boobu boole ko sunguf wen boole ko sunguf ngaw yëpp ay garab la yoo xam ne bu demee bu ko laajte dana ko am su ko defee mu jaxase leen bañ yem mu di jël kudd gu mag def ko ci ndox wala genn digg kaasu wit def ko ci ndox baxal ko ba mbax mu seet ko ba mu set di ko ruy di ko jëfandikoo dugub la fonde wala laax wala ruy kooku moom lu ko ci gën moom itam ci bu bëggee am yaram su koy def balaa am ñaari semaine dana yëg ni moom mii kat am na gan goo xam ne jëfandikoo dana yokk ci moom surtout wet yi nga xam ne partie yi nga xam ne dafa bëgg mu yokk ci moom yàlla mën na ko ci defal tawfiix ba loolu day saafara kon gis nga ko fenn garab yi moo xam ne sunguf bi lay def noonu boola sax moom ci sunguf yi somp ko di ko def ci laax wala fonde wala yu mel nii ba ci gerte gi bu ko amee gerte di ko def sombi wala ko gerte sombi ceeb def ko laaxu gerte moom itam di ko jëfandikoo lu baax la lool ci wàllu yaram ñi nga xam ne seen yaram dafa manqué te ñu bëgg am yaram buñ koy jëfandikoo mooy itam suñu borom ba ci fonde bii ngi gis surtout fonde dugub bi ñu di ko jëfandikoo te am soo pire di ko ci def kooku moom itam lu ko gën surtout nag mu am diwu olive boobu bu defee fonde boobu jël soo pire def ni xel ci diwu olive bi ak kuddu def ci su koy jëfandikoo bis 15 jours balaa am 15 jours dana yëg ci moom ak yokk boo xam ne dana gis ne yére yi mu doon sol kat mën naa am dana ko soppi faaw mu yokk ko kon loolu it bokk na ci yi nga xam ne mën naa dimbali nit ki ci mu am yaram ba bokk na ci banaana surtout banaana ak lem man nga jël benn banaan nii léegi bati ko jël kuddu lem def ci wala ngay tëdd nga lekk ko loolu moom lu ko ci gën a mooy même xul bu fi nagiri bu mu ñu waxoon bu tàngalee meew ba mu tàng jër mu somp ci sunguf si léegi def ci yëngal ko léegi naan ko balaa mooy tëdd loolu su ko saxoo ab diir suñu borom mën na koy defal tawfiix ba jafe-jafe yooyu nga xam ne moom la amoon yàlla mën na ko ci defal tawfiix ba loolu bu ko defee li may lekk toujours mu di ci boole soble ndax soble boobu dana tax léegi ñàkk xememteef ci bi mu amoon ci lekk ñàkk appétit boobu yëpp loolu da koy dindi bu dee ba tey ci garab yi it am na garab guñ daan wax ŋaam mu ngi xamoon nañ ko su nit ki xiibanaa wala mu néew doole garab yooyu lañ koy jox su koy jëfandikoo moom itam ren xooj bi di ko xooj ren bi di ko naan suñu borom mën na koy defal tawfiix ba ñàkk xememteef yooyu nga xam ne moom la amoon yàlla mën na koy defal tawfiix ba loolu da koy saafara kon gis nga ko yii yëpp bokk na ci yi nga xam ne tey da koy dem ba ci meew ak lem surtout lem nag lem moom lu ko ci gën muy bana surtout muy am kaasu meew def ci kuddu lem yëngal ko naan balaay tëdd loolu su ko sarawee ab biir moom yàlla mën na koy defal tawfiix ba mu yëg ne moom mii kat lii muy jëfandikoo dana delloo si yaramam lu baree bari loo xam ne da caa ne kon gis nga ko loolu itam bokk na ci yi nga xam ne da koy jëfandikoo ba ci fenugré boobu ñu waxoon ba tey bu amee diw olive moom it am sunguf bi boole ko moom jaxase ko noonu di ko jël par kudd bu ndaw suba bëccëg ngoon saa yu lekkee mu jël ko loolu mooy itam bu koy def yàlla mën na koy defal tawfiix ab diir rek yaramam mën naa xemem ba yegg fi nga xam ne tey moom la bëgg a yegg kon gis nga ko yii yëpp ak yeneen yoo xam ne sax yegguñ ci waaye lii moom tegtal la yoo xam ne yu baax yoo xam ne su koy jëfandikoo te bëgg yaramam mel ni mu war a mel yàlla mën na koy defal tawfiix bu ca boolee nag bëgg it yaram wa taaru it nag nay am lu mel ne kii lem ak nen ndox mu weex moomu ci nen mu di ko diw ci yaramam loolu moom su ko battee jaxase ko di ko diwee ci yaram 30 minutes mu raxas ba mu set mu sango ba mu set mu di ko def toujours loolu moom itam yàlla mën na koy defal tawfiix ba yaram ko moom bu jógee it dana am melokaan boo xam ne dana neex a xool ba tey ci diw koko bi it soo ko amee moom itam ñaar yëpp mën naa tax yaramam toll ni mu toll soo tam muy def fonde léegi di ko ci def xel li génn wàllu kudd rek def ci yëngal naan fonde ba wala laax boobu loolu lu ko gën ci yaram woowu mu itam ngir mu toll ni mu war a toll bariwul soo amee ci diw koko boobu tuuti
boole ko lu muy diwoo moo xam karis la wala diw bu mooy toccami ko rek la ci jaxase ko noonu di ko diwoo muy lu baax la lool ci biti ci yaram bi ci mel ni war a mel kon gis ko yooyu ay tënk la rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh